Sénégal mbokk ci réew yi nga xamante ne seen koom demeewul noonu ba tax na ndaw ñi tàyyi ci di xaar gouvernement bi ngir ut xëy loole tax ñenn ci ñoom nas ay pexe ngir utal seen bopp ci luñ jàpp. soxna sii di wuyoo ci turu Aïda bokk ci ñooñu le di kenn ak ñun ci naka la def ba wutal boppam ab xëy. dañoo doon ay élèves di jàng dem ba affaire yi doxatul ñu génn mënuñoo toog ñu ne pourquoi pas ñuy def business yu ndaw man moom maa ngi ko commencé ci jënd ay diw di jaayaat di wër di jaay tout man si loolu laa njëkk a def. dina xaw a difficile tuuti mais affaire yi moom soo ko gëmee rek dina dem parce que yëpp rek gëm-gëm la boo ko gëmee rek dañ ciy génn. metti na torop mais dangay ànd ak sa jom ak sa ngor nga xam li nga bëgg tamit. naaw ba mu bàyyee l'école waxambaane bi nekk ku gëm boppam lool di wuyoo ci turu Fallou dugg ci liggéeyu mécanicien ngir bañ toog. xanaa muñ rek waaw di dund mooy lawal tarbiwu muñ ànd ak moom xam ne li ñu fi tax a indi tamit ci la bokk métier moo ñu fi indi moom la ñuy jàng suñ xëy see 8 heures 6 heures la ñuy wàcc delluwaat suñu kër yi ñu xëy saatee tamit ñëwaat bu keroog yàlla def ñu am li ñuy bëgg rek. non fii moom amuñu fi jafe-jafe moom fii moom dañuy xëy si liggéey wàcc heure waa jafe-jafe liggéey daal moo ñu fi nit boo xëyee moom liggéey baa ñu fi da ngay liggéey boo war a wàcc jot nga dem sa heure mais boo jàngul mën a liggéey loolu la ñu wax n'est-ce pas boo jàngul rek mën a dem liggéey mais jàngoo liggéeyoo moom loolu moom kenn xamul luñ ciy tontu moom xanaa ñu bala rek xool la ba xam yow après fooy mujjee sa vie. ndaw ñi xam nañu te xàmmee yéen liggéey yu ñu mën a sumbal seen bopp ba génn cib ndóol ci noonu dañuy sàkku gouvernement moo di mu dimbali leen ngir ñu am dëgër laay ngir woyal yi de pexe.